xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Serigne Cheikh moo ne ma maa ko invité sama bopp kon dañuy woo Yankhoba Diémé moom également pour 3 minutes. Merci waa Mbacké ginnaaw bu ma nuyoo suñu wasila bi suñu yaakaar bi di sëñ Muntaxa Mbacké ma tegaat sama nuyoo sama frère sama ami suñu honorable député Cheikh Thioro Mbacké ndeke Thioro ni la bëree tooñi fi waa tàccu leen Thioro bu baax vive Thioro Mbacké waa Mbacké Cheikh Thioro dafa ne woon dafa bëgg ñu def jumelage moom ak waa Bignona xaritoo bi dëggu lool mais am naa problème ak Cheikh Thioro dinaa leen ko wax tey xam nga lan mooy sama problème xam nga Pastef Bignona dañoo àndoon di def course ak waa Mbacké waaye ñun poids léger la ñu yor Mbacké yor camion bu 10 waaye déglu leen ma wax leen ko ci gàttal ma ne Cheikh Thioro maa lay raw ba faw comme man poids léger la xam ngeen bu Pastef sosoo ba léegi Bignona mooy jël premier waaye ki yor remorque bi dafa man dama jaaxle moom dafay daw vitesse te remorque la yor ba léegi présidentielle yi weesu waa ji ak remorque bu am doole bi ak ni mu diisee même Mbacké département Mbacké ak ni mu nekkee fief Thioro góorgóorlu na ba jox ñu résultat yu kéemtaane bi may ñëw ma ni ko ma daaneel bi may ñëw ma ni ko présidentielle yi weesu depuis 2019 président Ousmane Sonko musul nekk candidat waaw Thioro nee na Thioro dafa ne ma ne ko présidentielle yi weesu Bignona mu ngi def 81%. waaw ma ne sëñ Thioro yow mi dem assemblée nationale taxaw fa Touba taxawaay du benn député mu sotti taxaw waaw lan nga fas yéene jox président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy tête de liste yéen Mbacké lan ngeen ko fas yéene jox est-ce que mun ngeen def 81 est-ce que mun ngeen def 90%. est-ce que mun ngeen def 95%. kon nag fi ma koy daanelee mooy gis nga dañ fi ñëw ñëpp nangu ne amuñu adversaire waaye ñàkkum adversaire la xam nga lu tax le défi va se poser sur la mobilisation ndax am di ngeen génn jël carte électeur ndax am di ngeen génn voté ndax lamb bu amul adversaire wallaay amateur yi du ñu dem ci stade moo tax bi yoon suñu mbër menn mu ñu am muy président Ousmane Sonko mooy suñu tête de liste waa Mbacké lan ngeen di jox Ousmane Sonko merci di nga jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup Yankhoba Diémé maa ngi soo comprendre pourquoi Cheikh Thioro invité la waaye dañuy woo
keneen koo xam ne doomu Bawol la nekk fii ak yéen nekk un ministre de la République muy Moussa Balla Fofana moom également mu def discours. Asalaamaaleykum. Mani ana waa Bawol. Ana waa Mbacké Bawol. Ana taalibe yi. Ana liggéeykat yi. Ana ñi bëgg Ousmane Sonko. Ana ñi bëgg Sénégal. Ana ñi nga xam ne ñooy téye Pastef ba Pastef soppi réew mi. Ana ñan ñooy téye Pastef ba 80% yi ñu wax ñu def ko. Ma ne ana ñan ñooy def ba opposition dañ koy dégg rek mais duñ ko gis. dama ni léeg-léeg bu Ousmane nekkee fii du ma bëgg sax jël parole moo tax wax ji du gudd. sëñ Cheikh Thioro kontaan naa ci cër bi waaye su Ousmane nekkee fii yow nga nekk fii man du ma sax bëgg di jël kàddu lenn rek laa bëgg. opposition bi damay dégg temps yi coow lu bare coow loo xam ne amul njëriñ. opposition liñ koy doyee mooy na dox ci xam-xam. opposition liñ koy doyee mooy na contribuer ci ay proposition. opposition liñ koy doyee mooy des critiques objectives. waaye opposition boo xam ne doo leen dégg ci xam-xam ci ay du ma leen dégg ci xam-xam ci laa leen dégg. dama ne du ma leen dégg ci xam-xam mais ci ay pexe te xam-xam du lépp di dama ni su weesoo loolu dama bëgg ngeen xam ne le pôle territoire du centre, pôle territoire du Bawol, pôle territoire bi nga xam ne dafa war a porter l'agriculture de ce pays, pôle territoire bi nga xam ne bu ñu naan autoroute de l'eau andi ndox mi fii parce que xam nañ ne jàmbaaru béykat yaa ngi ci dëkk bi. pôle territoire bu Bawol nekk pôle territoire bu nga xam ne bu dee commerce ay jàmbaar ngeen ci, bu dee artisanat ay jàmbaar ngeen ci. Le président Ousmane Sonko am ambition andi l'industrie au cœur du Bawol, andi l'emploi au cœur du Bawol, andi le logement au cœur du Bawol, andi santé au cœur du Bawol, andi éducation au cœur du Bawol. dama ni mënuñu développer réew mi teg ko ci xam-xamu ñeneen wala bëgg-bëggu ñeneen, mais dañ ko mën teg ko suñuy propre ressources, teg ko suñuy propre territoire yooyu moo nekk les moteurs du développement. moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci agenda 2050 bi ne les 8 pôles territoires ñoo nar a nekk les moteurs du développement. du ma ci sori, le président Ousmane Sonko reviendra sur les détails, mais dama bëgg ngeen xam ne Bawol dañ ko cëral. Bawol dafa am lu mu représenté ci réew mi te représentation boobu dama bëgg élection yii di ñëw mu feeñ ci bu baax a baax. ñun bañ ñëwee démb njaareem dama ne woon sax ñoo fi dàq mobilisation, waaye ba ma duggee Mbacké nag il faut que je reconnaisse quand même yéen a mën nangu naa ko. meeting laa wax nag waxuma caravane, meeting démb son excellence suñu président de parti daf ne waa Njaareem dama leen a dénk ngeen andil ñu 85%. dama ni yéen lu ngeen di andi yéen lu ngeen di andi lu ma dégg jaa ngeen jëf. Merci beaucoup Moussa Balla Fofana. waa Louga duñu nelaw tey mobilisation bu exceptionnelle bi kenn mësul gis ci Sénégal ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm. man nag du ma wax ci autoroute de l'eau parce que xam naa ne président Sonko dina ci ñëw
duma wax ci agropole président Sonko dina ci ñëw damay jël juste la parole pour rendre hommage à un homme koo xam ne ku diin la muy doomu dëkk bi muy Cheikh Thioro Mbacké ma bëgg ngeen tàccul ko bu baax a baax. Pourquoi ma koy rendre hommage parce que Pastef tey neex na ba nit ñëpp ñëw mais ku fekkee Pastef fu démb bi nga xam ne le président Sonko amoon na du mal pour dugg ci kër yi fii ci Mbacké wala ci dëkk yi ko wër wala partout dans le département bu fekkul woon ne kii je pense que li ñu am tey Mbacké duñu ko am donc muy koo xam ne ñu nga koy sant di ko gërëm ci dévouement am ci projet bi ci engagement wam ci projet bi ak leadership am ci projet bi mais loolu nag président Sonko dafa am confidence boo xam ne dinaa ko trahir tey est-ce que xam ngeen ne président Sonko ni mu fonkee waa département bi Sonko yoo ko waa Ziguinchor est-ce que xam ngeen ne ki nga xam ne mooy le suppléant du président Ousmane Sonko ci département bi la yeewoo Pastef bari na ay cadre Pastef bari na ay nit yoo xam ne ils sont ministrables bari na nit yoo xam ne ñu ngi ci parti bi mais dafa tànn ndax coloré ñi nga xam ne ñoo ko doon gunge bi ñuy am difficulté en 2015 2016 pour dugg ci dëkk bi mu jël leen tey teg leen ci kaw nit nag bu la joxee ndekki jox la añ su la waxee dina la jox reer war nga ko gëm damay wax benn affaire boo xam ne aussi par rapport à la diaspora bi ñu jóge gis nga élection présidentielle yi ñun ñu nekkoon ci diaspora bi amoon nañ 2 heures de décalage ak fii ci Sénégal mais bu ñu yeewoo ba gis mobilisation bi am Touba ak Mbacké dañu wax ne jarul sax ñuy voté parce que élection yi gagné nañ ko ba pare mobilisation boobu la ñu bëgg ci élection législative yi parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ doon voté tey kan la ñuy voté kan mooy suñu tête de liste donc 100% le mérite ci département bi parce que fii mooy département numéro 1 bu président Ousmane Sonko. Juste une dernière chose parce que dafa am lu ñuy wax liste proportionnelle fii moom ndax dañuy gagné ou pas loolu kenn du ko werante danañ leen yëkkati ba seen biir weex tal ñu door leen ci suuf loolu amul werante mais damay dégg nit yi wax ne faa ñu may leen ay 4 5 6 députés waaw loolu nag faa mu am bu fekkee day war a am waaw déglu leen ma rek ma wax leen lan moo tax loolu du am il faut ñu may leen benn wala ñaar loolu nag fu mu am il faut que ñëpp voter comme ni ko Cheikh Tidiane Dièye waxee bu ñu xeeb benn voix yëpp dafay compter ba tax ñi nga xam ne dañu sàcc alal réew mi dañu rey suñu ay doom dañu jël suñu ay ressources ñu spolier ko ñooñu kenn du leen yóbbu assemblée te bu ñu paree le 18 incha allah képp koo xam ne am nga yoreel nga bor dëkk bi nga mën ko fay maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen nuyuwaat salaamaaleykum wa rahmatullah